yow sama gars yi wu sëb naka mu sa bëri nu mu xonkee de bilaay dama fanaan job nii gis nga fil wàcc mais xam rek foog may jox gars yi si li ñu bëgg quoi parce que sama chaîne bi dafa am Sonko moom at first hip hop bi lamb ji gars yi may topp ndax lépp quoi man ku nekk je vais essayer de donner le meilleur de moi même pour satisfaire leen bon sama gars yi tey ci li may wax mooy je vais parler du clash bi Boy ak Bez defoon dama ci defoon sortie mooy rapport maintien yi rek rapport maintien yi xam dañoo sonal nit ñi quoi tu vois bu doon championnat ñoom maintien la ñuy football soxlaa ñu titre soxlaa ñu Ligue des champions maintien rek déwén on va pas descendre en Ligue 2 ay El Jazz ay Akbess soof lu te duñu dara quoi léegi li may wax gars yi mooy leçon de pique tu vois leçon de pique laa leen di jox gis nga nit booy koy clash bi day am motif tu vois clash ñaari raison la mën a nekk quoi tu vois dafa am clash ak disrespect mooy maanaam nga fekk fi ancien koo xamante ni tey jii yaa gën a def dara isaan fil yaa gën a def dara nekk ancien nga ñëw bu la neexee nga génn son comme nga def machine gun Kelly nu mu def ak Eminem génn son après Eminem reply wàcce ko wala Eminem bu ko neexee son bañ a wàcce quoi tu vois mais defoo son grand bi génn album moom nga toog defale sa tweet bu salte xaw ma say chicha nga toog xaw ma isaan fil xaw ma say chicha ngay toog xaw ma loolu toog isaan fil ñëw rek di jéem a salir travail bu kii bu nit def loolu disrespect la boo demee États-Unis tey jii bi naa man ba amul culture hip hop mënu ma wax ak yow man culture hip hop laa yor sama bopp États-Unis Mexique fépp laa ko yor sama culture hip hop moo ne sama bopp bi li may wax dama ko xam bu baax man may déglu rap Boy ak Bez yaa ngi raam yaa ngi sa vitalee banana sa vita yooyu noonu loolu dara dama la boo demee fële États-Unis Nas dafa génnoon hip hop is dead albumam Ludacris def benn tweet ne hip hop ain't dead it moved to the south mu ne ko hip hop deewul dafa toxu Atlanta ak yooyu noonu tu vois Nas génn ne booy bi dama disrespect same shit boobu moo happen with Canabasse ak Bez walul disrespect Canabasse bu ko neexoon ne mu génn son mu clash ko you know what I'm saying mu clash Canabasse nekk xamoo dara da nga yàgg ak yooyu noonu mais warul tweet bu salte boobu noonu boo nekkee jeune rappeur booy bif booy clash génn son mais doo génn di tweet non nit dof mën na tweet parce que moom am na fu ñu jàll ak yooyu noonu quoi tu vois léegi pour joxe ne exemple de clash yoo xamante ni maanaam tey jii ñooñu dañ ko tegoon ci yoon fi may njëkkee mooy nit dof ak Canabasse nit dof Canabasse dafa génn du ma sànni dana ni du ma sànni xeer te du ma lakk kër jàmbur damay xaar mu jot ma sànni sama carte benn mandarga rek ngay gis sama yaram encre indélébile comme quoi il voulait sensibiliser la population ne leen bu leen sànni xeer bu leen taal ndax xeer yi ngeen di sànni dalul ci bopp Macky Sall dalul ci bopp Abdoulaye Wade ci bopp baadoolo lay daal bàyyi leen ba jour yi ngeen voté mu nekk sensibilisation bu jaaroon yoon Nit Doff qu'est-ce qu'il a fait Nit Doff il est parti dem si Exaides mooy One Nation mu ne loolu ñu koy wax loolu ñu koy wax ay naafeq lañu loolu ñu koy ay naafeq lañu Canabasse il s'est senti visé te foofu dama naan bu soo may Canabasse dama naan Nit Doff ma lay waxal for real Canabasse dugg si joo génn naafeq Canabasse naafeq toog ex juwaale A ak Z isien fil ñëw tegal nga ma dil affaire noonu classe boobu Bass da ko teg ci yoon beneen bi may wax beneen classe boobu gars yi tegal nañ ko ci yoon muy Omzo Dollar ak comment dirais-je Omzo Dollar ak Dip moo toog ne kii taat rek nga ma ëpp tar mbaj rek nga këpp isien fil xam nga foofu Omzo la taat affaire taat yooyu noonu mais deuxième bi dafa gën a leer mu ne nii même boo jutu woon sax doomu ku moom ñëw juutu gang kan moom ñëw juutu gang Omzo daal moom ñëw juutu gang donc Omzo génn teel a kañ teel ay toj sa sarab waaye dóor kon Omzo amoon na droit he was right te pour dire que Dip moo tooñ baaxul après Omzo moo génn ak succès Omzo moo gagné bif boobu noonu Omzo moo gagné bu njëkk bi Canabasse moo gagné Nit Doff dafa dem ba amatul arme fekk Canabasse toog mu bëmax ko kii la c'est un gars que je respecte beaucoup gars boo xam ne tey jii maanaam patriote la kii la mais man dëgg su dajee dama koy wax bu la neexee nag yow nga ne Nit Doff moo gagné quoi mais dama ne Canabasse moo gagné Omzo daal Dip isant fil Omzo moo gagné te Dip moo tooñ parce que boo tooñee doo gagné quoi nit boo tooñee sa doole da lay réer troisième bi may ñëw mooy Karbala ak Hakill Karbala dane man dama mën ay problème dañ ma liggéey affaire yooyu noonu quoi Hakill def canapé flow isant fil xam nga pouf flow isant fil ñëw ne bul jàll buñ la liggéey boo liggéeyul Karbala s'est senti visé mu ñëw bif dóor taay teg ku gagné Karbala moo gagné yóbbu ko say biti pronce lar ko bien que Hakill bëri na ba dee donc Hakill Karbala amoon na chance pour dóor ko loolu bif la yéen am seen ma xoolaat beneen classe boo xam ne Canabasse ak kii 5e underground génn ay paba shit kuñ fi kepp sa maam ak sa papa tit Canabasse génnaat ñëw ne ko foog seen kër foog sa yaay 5e bataille dans le 5e 1 2 ba 3e bataille dans le vent wàccee waa 5e loo foog bi ñuy jóg di topp yaa ngi fële toog la dem toog xama lan di bëri duñu tee dox soo bu neex mu clashé te studio 99 bu Simon la ko recordé loolu am na yoon quoi mais toog fële tox say chicha wax lu la neex Isainville wax lu la neex Isainville naan ay non album bi am na 1960 la affaire noonu quoi te Buzz Lab MC ba fa gën a ndaw moo la bu la ñëwee da lay wàcce moom nee na day génn lan xar
xarkat du xar kanam de da ngay xaar ba ci kanam la da ngay xaaraat ba ci kanam parce que album bi tey jël ma def jël na dip jël na dip jël One Lyrical jël dip jël One Lyrical jël kan how can I say it again dip One Lyrical Elzo Jam donc loolu kay mooy nga defar sa film jël Van Damme jël kii Rambo jël kii jël Arnold Schwarzenegger kona film boobu kay dina neex bu jëlee 3 ay kii nga def si fekkoon xar kanam nga sa xar yow waroon def xar kanam sa kanam nga waroon wane li kay xar kanam la parce que wane sa kanam gépp da nga waroon ñëw jël kase nga dóor rek loolu ay troisième bâton loolu ay jàppandu loolu ay featuring One Lyrical moom moo gën a sonn ñëpp One Lyrical ak aar bu Akhlou Brick ñoom ku si am problème mu succès rek ñoom ngay oo ñu jàppale la wala Dip sonn nañ quoi liggéey leen Dip deful featuring yu bëri avant mu koy def dafa prouvé baas noonu daan génn mixtape moom kase ay 40 sons la génne moom kase di sonal nit ñi quoi beneen bi may wax mooy that fakers niggas Nino ancien bu buzz la boobu moom damay dugg sama page muy tweeté quoi naan ma Malathion yaa ngi coogu baas te mala yow xam nga Malathion est-ce que yow you know the nigga you talking with est-ce que xam nga kan mooy yow Malathion boo ma xamoon doo sax jéem a dugg sumay surface yow Nino kenn xamu la Isainville t'es pas naturel ay verre ngay sol ka xam da ngay daaju xamu looy def quoi Isainville man nag ay daaj naturel laa yor maa la gën a yëgg téeméeri junni yoon man li ma waxoon dama ciy delluwaat you were a snitch you were 69 you were a rat da nga snitch da nga génne buzz lab bi nga génnee buzz lab mënoon nga wax sa wax yow kese you know what I'm saying ne man Nino baas mooma saaga ma tax ma bàyyi mais nga ñëw naan métal lii moo tax mu génn mën na jigéen bu gis règle métal mooma lii moo ko génn rek Omzo Dollar li moo ko génn Isainville Lox li moo ko génn kii li moo ko génn loolu du snitch mooy yoole li bu États-Unis dañ lay rey nga ne fi di yoole di fen moo ko nga naan ay non man xaw ma looy def say bidu yàgg man xaw ma la xaw may tukus ngalam ngay defar xaw ma looy defar I don't know what you doing man am seen dama am woon sa jot ma tontu ma mais xam nga su ma la tontu maa la gën a dee fop muy yow ay ak bees ay Eldiaz man dund ma leen boobu gaal seen man damay ñëw ku def lu neex ma la nice na ku def lu neex ma la mais kenn du ñëw si game bi di ko saltel di ko pës cere ji suuf kalañ dóor non loolu mënul ne même pas non il faut ma ñëw xool ko non man Barça du ma gis man parisien la non parisien la wala nga non da ngay mala non li poisson d'Afrique la 4-1 ah kon c'est la fin voilà mooy comme mooy kii booy ban Barça booy comme ay Xetafe ay comme ay Xetafe maintien la football sama ko moom mooy gën a si affaire bi sax quoi donc yow ni non xoolal ay ci ak bés rien contre lui dafa disrespect ma def ay kii nii quoi tu vois mais dañuy soof yi ñëw def na ñoom moom game bi lu leen neex ñuy rëy làmmiñ fi nii job leen booy job leen ñoo di gën a sa kilogramme bu buzz nga bëgg a sonal nit ñu quoi job leen ni da ngay show respect nit dof day teg ay show di jëngal dafa mérité respect nit dof tu vois parce que ay Dip fu ne dafa mérité respect parce que dafa jël trap bi xoolal def yu bëri indi ko la mu waxoon gars yi rek li Dip waxoon gars yi rek boppa daa moon booyu dawoon ñëw dëppaat fii di duul maa jëlee seen ibop bi temps yi muy nekk ci Sibiru dëgg la bi gars yi dawee Dip moo ñëw di xoolal di puub ay it laa wax nag xoolal Dip dafa ñëw di puub ay it ay comment dirais-je ay kii cicatrice potolampe Youssou Ndour tar mbaj disque d'or waaye Dip hitmaker you know what I'm saying mais ni wax ni amul benn it sa son bu dawee ay rajo ci lay daw rajo département de Mboro wala département du dara yéen du shit ba pare ñëw fi di sonal nit ñi quoi di sonal nit ñi yow Nino yow ba ñoom maytu rek nga ne fi di wax say wax ne nii sa carrière mooy xam ne Nino yow yow jealous ma néega Nino da nga jaloux yow parce que loo metti mooy da nga defoon ne buzz la dee na quoi bu ñu génnee kii bi day flop même bu projet bi nekkul yenn kii sax ñun dañ koy support parce que ñun duñu ànd ak nit mu def dara ba pare après ëllëg mu ñëw nekk ci ay zone de turbulence ñu koy abandonné base duñ ko mës a abandonné nit dof duñ ko mës a abandonné tu vois ay PBS duñ mës a abandonné ay daara duñ leen mës a abandonné parce que ñooñu c'est des pionniers et des naka mu nice ñooñu ay pionniers lañ donc ñooñu il faut ñu jàppale leen mais booy bu ndaw Isainville bu leen jowalee carrière ak kuy soog a door yow benn album ngay def dafa ne da ngay comparé mooy booy comparé Youssou Ndour ak Wally Seck quoi Wally Seck benn la dem Bercy mu mëntul delluwaat Isainville dem fële mu nekk fële Suisse la nga jël Youssou Ndour bi def ay Grammy Awards way mondial def ay album international yu nga ne koy comparé ak Wally Seck loolu la quoi yëpp mais Abou Cubalo yaay ak bés ñëw fi naan dañuy disrespect ba base bi mu dañ ko def Biscuiterie Médina teg limousine jëkkat drop mixtape dem 13 TV represent ëpp la swag nga ñëw fële toog say kii danaa yi booy da nga yawaate quoi ay non ay dem shit rek ngeen boole ne fi di sonal ni Malathion la woon bu foog ne jeex na muy yëy maa ngi nii Malathion TV the best channel on YouTube Isainville amul kenn ku fi ñëw di ma sonal nii boo defee lu yoon dama koy wax voilà lekkuma seen dërëm boo defee lu nice ma la def ma lu nice waaw album Akhlou Brick bi nice na trop tu vois Akhlou Brick sa album nice na trop ñooy benn affaire la ñu am benn affaire laa d'accord la Akhlou Brick man dama leen di ñeex samay gaañ xam nañu ko sama kóol moo ci fees mooy dañuy wax dara bu ñëwee duñ ko assumé loolu rek laa d'accord ak Akhlou Brick dañuy gis ay seytaane yu ñëw tey yi ñu naan yaa waxoon li ci Akhlou Brick ñëw waxaat lii non bul jël ñaari débat di ko boole Akhlou Brick album bi nice na Akhlou Brick du ñu assumé bokkul c'est deux thèmes yu bokkul donc bu leen jël affaire yi di ko jaxase di ko ay suppu kànja ak cere quoi bokkul tu vois fi ko def lu nice dama koy wax boo demee Dip maa fi jëkk a taxaw nag
sens boo gisee def ma chronique album Dip lan la fi la jël ay bopp dagg ma leen Dip affaire formation lay def du ma def chronique album bi boycotté leen mais bu ñëwaatee tamit nekk numéro 1 wax lu brique nekk ay fake naan saa yi nekkul numéro 1 ay fen la parce que number doon laa waaw parce que nekk numéro 1 tax nga gën a ay mais bu sikkee yow chiffre yaa koy def say son yaay presque lu ëpp yaay ñëw toog Sénégal yow la ñu gëm boo defee ay kii mais yow yaa jël pay mais jël nga pay mais yow mi jël deux fekk nga jéem a jox nga nekkaat pay mais di gaar waale ay ñun lu ñu def ko su ma defee lii ma def lii parara ka ah Dip def ay don Alubri moo jëkk def ay don ñaan ñuy oo leen ci live Instagram ñaan ñun kay ñu def kay gars yi def ko Dip moom loolu that's fake Dip moom loolu noonu ñëwaat naan dégg na booy lii booy wax anglais man ni buuba dëmbaaw Dip moom loolu noonu dégg naa pakati di mooy prestige mais duñ ko mës a assumé léegi soo ko waxee ñu naan non seetaan nga da ngay jaxase kon man jaxasekat laa maa tey sama gars yi doo leen cloche gi sama kanam gu ñaaw génn directement dama rab bi dama jox lu bëri parce que damay am naa yeneen sujets yu ma mën a débattre ay rab tu vois mais du ma fi nekk di jay kenn yaakaar ma jay la nga dee fa la ma jàpp fu yàlla newul rey leen ma dunduma leen I don't give a shit about you only God la ñu fiye du keneen ku fi def lu nice ñu wax ko ak bés bu génnee mixtape suba tamit bu ak mixtape bi nice ma ne nice na waaw naa bu génnee dama koy déglu mais da nga gis ay seytaane toog naan yaa noon ak bés ni ak bés warul disrespect baas warul du bokkul ak bés mixtape bi nice na tey mixtape boo génnee dóob naa kan mixtape bi dóob na te mixtape bi ma si gën a déglu sax du yu mu def ak ay featuring yu mu dóor individuellement laay toog xool niveau ak bés if you got level soo amee level ma ne ko ak bés am nga level def nga lu nice mais bu ñëwee def affaire cuune maa ka affaire fake nga def je le connais ni dana ni dev ama benn problème ak bés mais bu defee lu yoon dama koy dal si kawam ama benn problème ak lu brique mais bu ñu defee lu yoon dama koy dal gars yi fi nekk di caressé su ma waxee lii nii la koy xalaatee man muy Dip Canabasse ñoom ñëpp ci pot wan lyrical sama gars yi la dañuy échanger authentique gis ñoo xaw a dëkk tu vois booy bu cool he show me respect sama pause yi critiqué naa ko fi dama ko critiqué booy bu ma neex nga quoi sama pause yi sama pause yi fi laa toog nag ay xoolal ay mëmbal rap nga li ngay dóor nii ak li nii mais mu dajeeg man xoolal show me respect ne waaye grand bi nanga mun naa ñu wax ni après dama am sa daaj quoi mu ni booy bi am na sa open man am na esprit parce que sans les critiques doo dem nit bu ñu la critiqué da ngay nangu critiques yi jëm ko jël tu vois da nga koy jël quoi bu la waaji wax da nga koy jéem a jël xam ne kat waaji li la ma xasee ma jéem a travail ci loolu parce que loolu ça te permet d'aller de l'avant mais ku la critiqué nga jàppee kon noonu wala fan si nga xamante tey jii xoolal ñëw si page yi boo waxee tout ñaa laan seytaane nga commencé la saaga te xamuñu dara ci hip hop xamuñu punchline xamuñu name dropping xamuñu next level xamuñu dara sama gars ñu ngi noddu maa ngi koy arrêté quoi parce que bu yàlla waxee kenn dootul wax bëggee